الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne moom lañuy wax sahru ramadan doon weer woo xam ne weer wu suñu borom màggal la ba wax ne moom ci boppam moo koy fayal boppam. kon démb jëloon nañu bunt bi nga xam ne mooy jàngale li nga xam ne soppuñu ko ci koor, bëgguñu ko def ci koor. ñu jëloon ci ay quelques mbind tey jii nii moom lañ bëgg continuer incha allahu taala. ñu ngi doon wax yemoon ci sëñ bi wax ne na ngeen moytu kullu fikratin, waaw bépp xalaat boo xam ne xalaat bu ñaaw la na ngeen ko moytu. kon ni ngeen bàyyee lekk ak naan. sëriñ bi continuer wax ba tey ne wala tukasir bul baril assuhura xëdd wal futur ak dog waxta siyaamikum waxtu seen koor fa tuxramu ba mu leen di xañ al ujoora yool is ngir kullu man képp koo xam ne mala feesal na batnuhu biiram taam ak ñam wa aksaru surb ak baril naan alihi ci moom wal manaam ak nelaw fi innahu naka moom istawa yemoona maxal bàyyima ànd ak bàyyima is ngir faatuxu raw na ko xayran aw yiw kasiran bu bari watawaate alkuna. sëriñ bi wax ne bu leen di baril, bu leen di xëdd lu bari, mel ni yow bis bi nga xam ne moom nga war a wooral danga ko bëgg a lekkal te maam xëdd mënoo ci lekkal li nga xam ne moom nga waroon a lekk ci bis bi nga xam ne doon nga ndékki añ reer, loolu lépp nag nga ne xaaral ma bëgg koo def, loolu day bëgg a mitti. waaw kon moo tax mu ne la bul baril looy xëdd. booy xëdd na nga def rek sunna si mooy na nga lekk lu yem loo xam ne du la sonal. mu ne boo leen di dog tamit na ngeen lekk loo xam ne du leen sonal. waaw nee na loolu de bu fekkee ni da ngay dog di doge na la neex, di lekk num la neexe rek, nee na loolu de day wàññi sa yool bi nga xam ne moo nga waroon a am ci koor da koy wàññi. ndax nee na am na ñoo xam ne bu dogu jotee wala xëdd dañuy feesal seen biir bi ak ñam ak ndox, maam dañuy jël seen biir bi duy ko lekk ak naan ba nga xam ne duñ mënati dara, buñ lekkee rek tëdd rek la ñuy mën. yenn njóobeen yi noonu la ñuy def. teg ci nag boole kook ànd ak ay nelaw rek, nelaw yu baree bari. nee na kooku de mook bàyyi ma rek ñoo yem, ndax xar yeeg bëy yi loolu dong la ñuy def, lekk naan tëdd nelaw. nee na képp koo xam ne noonu lay def ci weeru koor na xam ne mook bàyyi ma ñoo yem. te na xam ne isfaatuhu xayran kasiran wa tawax. te nee na xam ne yiwu baree bari rëcc na ko te alku na. waaw kon noonu la ko sëriñ bi waxe. muy continuer ba tey wax ne wa baaduhum lenn ci ñoom yaakuluuna danañ lekk aklal baxari comme ndekkiti nag ya waxta futuurihi waxtu seen dog wa waxta sahari ak waxtu seen xëdd wa xataa yakoon na ba mujj bat na xoo seen biir saxila di aji diis jiddan lool fasaara mu mujj xal ba xoo xolom ba masxula di lu ñu soxlaal an dikri rabbihi walis tudd boroomam ba yaddaay te day woote asiyaamu koor foofu woote moom la yaxtawi làqul fatilan lu toll ni fatil fil xiyaami ci taxawaayam ba. sëriñ bi daan ne ñenn ci ñoom de bu ñu dogoo dañuy lekk rek ba mel ni nag, seen waxtu ndogoog seen waxtu xëdd dañuy lekk rek mel ni nag ba mujj seen biir bi day diis lool
mujj seen xol li nga xam ne moo doonoon yillaay koor ngir ñu amee ci ragal yàlla day mujj maam duñu fàttaliku seen boroom. te ñooñu boo leen laajoon tey jii ndax woor ngeen ñu ne waaw dama woor, te fekk ne seen taxawaay boobu sëriñ bi nee ne duñ ci am lu toll ni fatil. waaw lu toll ni fatil duñ ko am ci seen taxawaay boobu, mooy seen taxawaay boobu du leen jariñ dara. Sëriñ Tuubaa ne aazana yàlla nañu musal allahu yàlla minal xururi ci waru wa kulli ma ak lépp loo xam ne yadru dana lor fi duhuri ci jamono yi. Sëriñ Tuubaa ne kon mu ngi ñaan yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne ak waru la ak lépp loo xam ne day lor ci jamono yi, yàlla nañu ko suñu boroom dàqal. waru nag mooy nga nekk ci lu baax, jàpp ne li nga nekk baax na ndekete am na lu koy yàq ci suuf te yëgoo ko, nga dem ba yomal xiyaam jàpp ne suñ boroom da lay fay, fekk ne maanaam sa taxawaay boobu noonu maanaam perte dong la lay andil. waaw kon loolu moom yàlla nañu ko suñu boroom musal ci mboolem jullit, te ñuy ñaan suñu boroom li nga xam ne moom la digg ci koor gi mu defal ñu ko ci mbaaxuk sëriñ bi. Sëriñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér ak mboolem xalif yi. kon lii mooy li nga xam ne moom moo jeexal fi sëriñ bi wax ci Tazawudu Shubaan yi nga xam ne moom lañu soppul ci koo xam ne dafa woor ba ngoon muy dog wala muy xëdd. kon ñu ngi ñaan suñ boroom defal ñu dégg ak topp ci mbaaxuk sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به